alhamdulillahi alkarim silmilan ala stighaali bi furudin wa sunan sakartuhu li'anna qad saxani li watani bihi nafa ma loo xam ne jóge ci Serigne Kara la moom Serigne Kosso Astou Lo kàddu yi cant rek la kàddu yi fedd li ak taalubeem la ci digganteem ak sëriñam ndax bi nga xamante ne waxtu wi jot na ci way juróom wu tedd wa daan ko def ñu Serigne Kosso Astou Lo daan def lii yàlla suñu borom far dogal mu doonaat bisam bi ci Serigne Moustapha di yónnee yaakaar naa yow mi la ci yónni wax la ne la bu demee rek nañ ko defe woon daaw te bàyyi noonu ndigal loolee it la sëriñ bi jëfe waaye nit nag addiye dafa mënut a ñàkk lu mu baaxantal ci digganteem ak sëriñam waaye noonee la ko jëfe ndax ca béréb ba daan ñun ñi rek ñoo fa nekk kenn nekku ndax daf ne bu kenn ñëw ba ci njaboot gi sax ñëwuñu ndax jëfandikoo ndigalul sëriñ bi waaye nag addiye dafa mënut a ñàkk ci nit akub sëriñam barkeelu it mënut a ñàkk ci bis bu mel nii looloo tax mu barkeeloo ci lii rek indi ko ci sëriñ bi indi addiyam ci sëriñ bi te toog di xaar ndigal ba beneen yoon ba lu ko ci sëriñ bi wax ndax bis bii day bis boo xamante ne ku ne mën na ci am lu ne ndax bis boo xamante ne suñ mu daaw balla moo ko sàkk digal ko mu di ko def ndekete ba mu ko koy wax bisam la ko doon def loo far yàlla dogal mu doon bisam sant yàlla war na ci kon ku di jullit wala di taalube nga jëf ca dara lu muy tuuti tuuti am nañ yaakaar ci ne danañ bokk ci jëf yi Sëñ Tuubaa dina ko sëriñ Modou nag nee na moom fas yéene wut a doon lu dul ab taalube sëriñ bi rek ndax kër gee mu nekk sax bu ko sëriñ bi ne foon génnal ci biir kër ga bu tayee du fanaan dana dem wuti faneen fu mu dem nekk ci loxoy Sëñ Moustapha lu mu ko digal mu def ko lu mu ko tere mu bàyyi de fas yéene sax lu mu koy tere du ko ci seen waxuma la di bàyyi waaye du ko ci seen sax fàtt mu àndandoo ak njaboot gi yëpp boole noonu ñoom muy ay rakkam di Cheikh Awa Balla ma nga ne Serigne Kosso moom Serigne Kosso Gànnaar Serigne Kosso moom Serigne Bassirou Astou Lo ak njaboot gi ñu àndal yëpp ak Kosso Gànnaar moom Serigne Kosso Astou Lo ñoom ñëpp ñu àndandoo di ko teew jébbal ko Serigne bi tàllal ko ay loxoom te toog di diglu ndigalam te ni mu ko waxee mooy fas yéene wute jëf lenn lu dul ndigalul Serigne Moustapha ndax ñoom gis nañ Serigne Moustapha ni mu leen yiire ndax Sëñ mu daaw Balla bu fi fekkoon tey jii mënut a def lu raw lii ni leen Sëñ Moustapha yiire bu fi Sëñ Modou nekkoon it mënut a def lu ko raw kon nag ñu ñaanal jëmm ji nga xamante ne moom lañ koy defal di Serigne Kosso nga xam ne damay wax ne moom kenn ku ko xam wala nga dégg aw turam da nga xam ne royukaay la woon da nga xam ne ku waay juróom préparé la woon ndax léegi ci bëccëg rek maa ngi ciy wax ay firnde ma ne leen man de doy na ci firnde man mii ci moom laa nekkoon am na bis boo xamante ne toog nañ ci kër gi du ma tudd tur waaye am na jëmm ju fa ñëw indil ko benn cartable boo xamante ne cartable bi yaakaar naa la ca nekk sëriñ bi ubbi na ko ma xool ko waaye boo ko wàññi woon xam naa ne 20 millions yi moom teg na li mu wër mooy 20 millions yi teg na te boobu dañuy jub Tabaski mu teg ko ci kanamam jox ko ñu dem ba mu def ñetti fan ba walis bi ñu indee walis bi ñetti fan lañ ca teg sëriñ bi ci boppam yónni ma ci taalibeem bu ñuy wax Cheikh Sarr ku nekkoon Colobane ne ma boo demee ne ko na ma lebal 100 000 francs yu ma jox ab dépasse maanaam ñetti fan yi bi muy jeex benn dërëm nekkul ca cartable daf maa yónni ne ma demal boo demee ne ko na ma lebal 100 000 yu ma def ab dépasse keroog bi ma demee mu jox ma 100 000 francs ma dikk jox ko mu woo soxna ma dem jox ko kon kooku kenn ku nekk xam na ne yàlla rek la fi nekkoon te kuy mbokkam te wax dëgg rek ñor la te seede lu baax rek ñor la da nga xam ne Sëñ Kosso kenn ku ci nekk kër gu ne mën ngaa waat ne loxoom dugg na ca kër googe mu jëf joo xamante ne yàlla rek la ko doon jëfal bëggul woon sax nga xam ko wala ngay jëfandikoo moom ñun ñi nekk ci moom daanañ toog ca kër ga nit ñi di rang ba ca bitti du am lu mu leen jox barki démb rek maa ngi koy wax ma ne leen boo gisee rendez-vous yu bari yi mu daan joxe am na ñu bari ñoo xam ne xamuñu woon jikkooy Sëñ Kosso bëggul woon a delloo nit loxoy kese moo tax daa nga ñëw ca kër ga mu ne la toogal ba suba toogal ba ginnaaw suba toog ba nga far def fa weer te yàlla minute yi mu xam ne weer wi mu la fa tee yorul ñaari dërëm yu mu la jox waaye bëggul nga dem te joxu la dara kon ku mel noonu ak jikko ju rafet jooju nga xam noonu la jikko woon bu bisam accès lu ci waay baaxantal defal ko am nañ yaakaar ci ne da nga jot ci ngërëm loolee li ci des mooy ke ko fi nekkal di Serigne Kara ñun de mën nañ cee seede lu baree bare ndax nit man maa ngi moom daanaka bokk nañ ab lal lu mat fukki at yoo xam ne ñoo bokk benn lal bu ñuy tëdd man ak moom mosunoo tàqali ko bañ nañ ko mbubb muñ daan sol sax ñoo koy bokk ñooy bokk benn oto bu ñuy wax
waaye xawma ci moom lu dul ay jikko yu rafet xawma ci moom lu dul jikko yu baax xawma ci moom lu dul jikkoy sang te diirub li ñuy àndit mosuma koo gis mukk mu def yëfi gone mosuma koo gis mu dugg fu mu war a dugg ci li ko sëriñ bi daan digal ci loolu képp la ko ne la nekk lam ko daan tere mosu cee def dara ba ci njaboot gi nga xamante ne mooy njabootu sëñ Kosso ay gone yu bari yi may wax mën nañ koo seede daana jóge ci tukki bu dikkee yére ya muy xottil boppam la leen di xottil kenn ku ci nekk la muy wutal boppam loolu lay wutal ay rakkam yi nga xamante ne moom la bokkal sëñ Kosso sundoo kon moom it la ko sëriñ bi yare woon ci loolu rek la nekk kon daal sëriñ bi nee na mi ngi koy jébbal sëriñ bi te di ko tàllal loxoom te ñun ñëpp nag nu bokk ñaanal sëriñ Moustapha yàlla gën koo wéral te gën ko fee yàggal ndax ak yàggam fii ci dëkk bi ab toogaayam nit ñi di ko xool wala ñu ne mi ngi ci dëkk bi di fi toog rek ndam la ci dëkk bi ab sag la ci Daaru Muxti kenn ku ci nekk xam na ne toogaayu suñu Moustapha ab sag ndam képp la lu man di doon kenn ku ci nekk xam na ne nit ñi suñu borom am na ñu muy rusé te suñu Moustapha ñi nit ñi di rusé ñi muy rusé ci dëkk bi ci la bokk kenn ku ci nekk xam nga lool ndax ku ne jëflante na ak yow loo xamante ne la muy jëflante woon ay doomam sax jëflante wu ko moom ba bërki dem bu keroog ndogu yi ma woote sama kër man maa ngi koy wax sama kër gi keroog bi ma dikkee wax ko fii ci kër gi fii ne ko man de damaa bëgg kër te bëgg fu ma dëkk boobu maa ngi Italie ñibbiseegu ma moo ko waxee daf ne ma doomi sëñ Bass de bu bëggee kër du ma ko daggal fa may daggal samay doom fi may daggal waa kër sëñ mu daa Balla laa koy daggal daal di jël kër sëñ jox sëñ Assis jox sëñ Maam Balla jox sëñ Sidi jox sëñ Abdou sëñ Baye Cheikh di jox ma man mi mooy suñ kër yi rangaloo fee kon kenn ku ci nekk xam na ne nan ko ñaanal bu baax a baax yàlla yàggal ko fi gis nga toogaayam bii mu toog njariñ rek la ci def te dana tax yàlla rus dëkk bi kon sëñ bi ñu ngi gàttal foofu kàddu yi di leen sant di leen gërëm wax asalaamaaleykum wa rahmatulah wax ji du mën a gudd xanaa sant yàlla rek baaxoon ñu teewoon ko daal baaxoon ñu teewoo ko rek wane jot li nuyu sëñ bi ak sama nuyu bopp ci fan yi toll ci une semaine moom sëñ bi wane ma tamit suñu garaaw kenn ko nañ ko defoon daal sàpp moom defe ko day wax ko mu ne ma doon bàyyi ko sama bakkoon xam naa dama ko fay nelaw gën man ma nag boo defee dana ci am ñaari fay fekk jëfandikoo laam daa am ci man daa woote mboolem mi doo daje lu xaraw danga ko am ci liñ ko defee wax digalee tax ko sant bu baax wax naa ko ne jotaay yi weesoo ne leen ne ko lii la taali bi di jox ñu sëñ bi ñu jàpp ci sëñ bi ndax léeg-léeg dañ woote laaj addi moo xam ci sëñ bi la jëm moo xam ci sëñ Tuubaa la jëm ak si mor ab yaa si bokk ci ëppale boo ci jàpp ñu ëppale ba lam taali bi ne kon li ngeen koy jox téye ko ñu ko sant bu baax te ko ñaan te jëf ji yàlla nangu na ko ndax jëf ji yàlla nangu day yokk ku fekkee bi sëñ ko si def ndogu yi fekkee léegi da nga xam ne jëf su borom nangu na ko waaye yàlla moom lu wax def ñu baax ci bu nekkoon dem bàyyi fi njaboot yow am yéene àggale seen borom def jaar seen tànk bàyyi suñu borom nee na daal leen yóbbu fa seen bàyyi yóbbu seen bàyyi àgg te seen bàyyi daj duñ ko daj loolu mu jëf ji parce que incha allah kanam la jëm ñu koy ñaanal si jëf yàlla na nga lay doon yàlla na nga lay doon ndax joxe ñoom moom kenn ku nekk xam ne moom suñu borom ko sàkk suñ ko foofu daal liggéey la ak suñu borom tubaab jafe ñoom kii nga xam naa dama saa dem këram naa bi xare yàggul ñuy teg bool yi dafa def marqué ndax ñoom fa daa tubaab ñëw na fa Italie Maccioli gisee ñu fekk ngay añ daf ne sawa wul pas large xaalis fi mu dugg xam naa waaw jaxaw ñooy xaalis ñu la am solo maa ngi koy nekk sama benn waay mu léegi mën a ko jamono yi la passé nawet mën naa ba sax dafa laaj ne ndax yow kër sëñ bi nga nekkoon ma ne ko kër sëñ bi la nekkoon Mauritanie la nekk doon jàng nawet na naat moo koy nii moo ko tax ñu bi Sénégal ma de maintenant ko benn bis boo xam ne dañu wax Maroon Thiam dafa leen def Badar bis bi ñoo ne doon ci xeex na noonu yi gën a leen dafa laa def dafa màggal li ci invité sëñ ñu am dem ca mu tombeek nag traitement naari léegi bi sëñ bi jëlee sëñ bi kon nga dafa respecté woon ak yonent bi salaam mu soo fay mën tegoon kon nga gis na ko nga jëlee parole bekk am sërif boo nekk def ko ne yow surtout yonent bi ay wéy xew diggante Sénégal ak Mauritanie a bëgg nga fay ko kooku daal na kon fay naa ay wax ci yéen wax ju bëree bëri te suba sa mbir mi gën a yokk rayante bi gën a metti fekk ñu waaj jóge Dakar ñëw si Touba
bay digg oto ba jëm si daaru ma ne ko yéen boo mënoon woo waa rajo Sénégal ne leen wax ci sa wax ji nga wax buñ ko teg moo gën ndax da ngeen a si Sénégalais yi te la xew mu xamu leen ko loolu nag mën naa indi ñax-ñax xol ci waa réew mu daal di teg tam wax na wax nga dëgg daal di woote rajo Sénégal ne leen samay wax nañ ko dàkk te saale man lii tax mënu ma laa ñàkk waaw moom li lay mag day jël ci xalaat waaw day nangu ko conseil waaw moom pëlëru goo xam ne moom ñëpp nañ ko xam nañ suñu diggante ak moom loolu la sëñ bi xam ñu ne ma ci moom ànd ak sala ji Modou Mbow xam ne wax ci moom mais boo gisee ma tànn la ci yónni ñu la mag a gis waaye damaa xam sëñ ko dara yaa ko doon ci njaboot day ko ci diine waaw moo tax bu xew rek man lay doxalee diggante ak sëñ waaw ñu ngi koy ñaan bu baax a baax xam ne bu soobee yàlla moom yan dina woyof tooy it ko bëgg a dana ko àggal waaw jëf yàlla nangu ko fekkee ndogu yu jëkkee fekkee lii da nga xam ne li moom bis borom nangu waaw ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm bu baax di ko ñaanal njaboot bi di ñaanal taalib yi di wax taalibe ne leen nañ ko jàpp baax a baax a baax lañ koy jox ngir sëñ mi ngi koy def ci sëñ waaw loolu rek mooy wax yàlla fi teew dina jàmm te mbas bi nga xam ne moo tax lépp gàllankooru si borom jële ko borom mën na ko ci barke weer ñu nekk te jëf yi nga xam ne si mi def asalaamaaleykum wa rahmatullah